mbokki Sénégal mbokki amateurs yi le retour de Ndiaye production stadium Iba Mar Diop loolu le 18 mars la dama ne olof Ndiaye dafa ne bu jinne soxlaa Dakar ku yéeg daanu kon bu Ndiaye soxlaa Iba Mar ñépp dañuy puus ca gannaaw bàyyi ko mu doxal ndax bu stade bi amoon làmmiñ di wax dana leen ne li ma Ndiaye di teg moom rekk ko mën muy le roi du stadium Iba Mar Diop ñépp nangul ko mu ne xaar leen ma fa le 18 mars ma ne ko loo fa yóbbu mu ne ma diggante feu rouge ak bulldozer ma ne Ndiaye bu yegsee amateurs yi xam ne waa ji ñëw na bu Iba Mar tijjee ñu xam ne borom yegsi na waaye bu feu rouge jàkkaarloog bulldozer ñu xam ne xaritu amateurs yi amal li ni mel mooy ki nga xam ne lu mu tëgg njar ndéem la mu ne ma combat préliminaire yi nag boo ci jël mu dàq grand combat ma ne ko limal mu ne ma ngéwél gi ak Mor Kankang 2 mooy premier combat ba deuxième combat Ramdan Junior ak 55 troisième combat doomu Minam ak Bombardier 2 quatrième combat Bébé Fass ak Boy Paul cinquième combat Modou Yacine ak Xarañ Sarr sixième combat Nes 2 ak Barodi septième combat Carrière 2 ak Zilo huitième combat bay dox ci diggante Jinne bu ndaw ak Julde 2 combat spécial bay dox ci diggante Sall Ngaari bu jëf soog a nekk ak BMW bu Bada John muy lamb ji amateur yépp di xaar gannaaw bu ñu nammee Iba Mar mu ne sponsor ya maa ngi ànd ak Jojo Meuble ànd ak Crax ànd ak Ndiaye Global Business entrée mu ne bu dee tribune supporter 2500 tribune amateur 4000 francs bu dee loge VIP 10 000 francs kon mbokki amateur yi bés baa ngoog Ndiaye production dellu na ci Iba Mar le 18 mars la woote ci diggante feu rouge ak bulldozer kon mbokk yi bu nu ko kenn nit sëñ Cissé mu sëñ Babacar sama sëriñ sama xarit maa ngi lay ziar di la bëggee di la ziar si vraiment di kontaan ci yow di la bëggee bu baax a baax am na fu ma tolloon moo la wooyee am lu ma la wax dëgg yàlla nga am loo ma woon dama seetal gis ko moo tax ma ñëw delloo lu jukkal yow sama diggante yow ku ne xam na ko te su la nekkoon pourtant am loo ma laaj te laajuma ko lu ma la mun a fayee muy lii ñoo delloo lu njukkal moo war ma ñëw fii daa delloo njukkal di kontaan ci yow nag di la bëggee bu baax a baax ndax gis naa taxawaay bi xam naa ne yemale wu ma ak dara kenn man xam naa loolu yemale wu ma ak dara yemale wu ma ak kenn waaw fi nga toll ci man man xam naa may fi nga toll ci yow man xam naa ko vraiment daal maa ngi kontaan ci yow di lay ñaanal li nga bëgg yaa xam yàlla na ko yàlla defal tubaarikàlla waaw li ma waxoon yëpp gis naa ko maa ngi kontaan ci yow di la bëgg baax a baax te pour l'instant su la neexoon laaj ma ay millions yu bari waaye defoo ko sama diggante ak yow nga xool ak kóllëre ak fi nu jaar moo tax lu ma nekk nga nekk ca waaw kontaan naa ci yow di la bëggal di la bëggee bu baax a baax di la ñaanal li nga bëgg yaa xam yàlla na la ko yàlla defal ndax gis naa sa taxawaay ci man gis naa sa taxawaay ci man daal kontaan naa maa ngi lay ñaanal li nga bëgg sëñ Babacar yàlla na la ko sëñ Babacar defal ndax ku ne sëñ Cissé bëgg ñu ne sëñ Babacar loolu rek ndam la waaw ñoo ngi lay ñaanal ci barkeb sëñ Babacar li nga bëgg sëñ Babacar yàlla na ko sëñ Babacar defal man daal kontaan naa ci yow sama xol seet na guy ci yow waaw ndax yow sama xarit nga mu ñu doon jaar ci suuf sax di jéem a suuf di jéem a yàq sama diggante ak yow di jéem a wax ay wax yu ñaaw yoo xam ne sama diggante ak yow la moo waral lii ñoom suñ ko gisee dinañ tëj seen làmmiñ noppi xam ne man ak yow sama diggante yow jàmm doom moo fi am man dégg naa lu ne ndax yow may dégg nga lu ne ndax man nit dañ ñëw ne lii na te xooloo loolu jàppoo loolu ndax xam na fi ma jaar ak yow man daal kontaan naa ci yow gërëm naa la sant naa la waaye seetkat bu mag bi loo seetul baaxul loo xoolul baaxul yàlla na la yàlla defal jàmm man daal kontaan naa ci yow ñi nga xam ne dañ jéem a duggante sama diggante ak sëñ Cissé di jéem a jaxase di jéem a yàq di jéem a xajamal nañ téye seen làmmiñ j'arrête waaye sëñ Cissé mu sëñ Babacar kenn du moom alhamdulilahi rabbil alamin santaat nañu yàlla julli ca sangam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di bég di kontaan ci sama waa ji El Hadji Lirou Diane ndax boo gisee Lirou ma sawar di ànd ak moom Lirou da di góor di nit ku baax réew mi bëri na ngay ànd ak nit ci dara bu amee naqar du la sant bu amee bànneex du la sant Lirou bu ngeen àndoon bu amee naqar tey la gën a mën a sant bu amee bànneex it tey la gën a mën a sant kon Lirou lii nga def it gore rek waral nga def ko kon yàlla na yàlla fay ta barkeel la waaye nag Kara ma laaj la recours bi moom fu mu toll. non ñoo ngi fête suñu victoire. kon alhamdulilah ñoo ngi fête suñu victoire. alhamdulilah loolu rek laa bëggoon a xam. ndax kat. wax naa ne Lirou moom. bi muy taxaw ci média bi naan Serigne Cissé mu sëñ Babacar Serigne Cissé kenn yóbbuwul Serigne Cissé. te boobu léegi mosul noppi.
moo tax dama koy wax na ko liiru mu ne la bayka ma ne ko foo pigiroo man dinaa fa naan ay doom man sëñ Cissé mu sëñ Babacar lu ma la mën a dimbalee ñëpp mën na noo soxla waaye yow boo soxlaa ku soxla ñàkk ndax lu mu liggéey ci sama jëmm ji la fu nit waroon a laaj joxe million liiru bu ñëwee du ma fa laaj dara ci moom bi mu waxee wax nañ ci combat bi yu baree bari ndax boo gisee yu bari mënu moon ko wax ca kaw liiru wax naa ne moom sama nit la Xaadim Njaay sama nit la waaye dafa fekk liiru ci sama kër bi ñëwee ma boole ñëpp nga xam ko yaa tax ma xam ko bi mu ñëwee ma boole leen njaboote waaye nag dafa am mbir fu muy toll faawkat li ñuy wax jege gën a yeey gën a jege gën a yeey gën a jege gën a yeey ñoom ñëpp di samay nit waaye liiru nag moom da ci rawati combat bi mu taxawee ma xam ne sama waa ji lii bu ko ñàkkee dana doy waar ñu ciy topp di ci topp ci mbiri seeta ki nangam appel biñ mujj a waxtaanee defe naa ne heure 3 heures du matin laa ko ne liiru leen rek laa lay ñaan sarax ba ak suba bu ngeen xëyee ci bukaay bi na ngeen dal biñ nekkee ci diggu géew bi sax tamit bu kenn xuloo bu kenn xuloo bi ngeen commencé yëngatu sax ci diggu géew bi maa ngi naan ay waay waaye yàlla rafetal yàlla mais dara tëw rafetal ndax làmb li tax may ne dafa doy waar ki ngeen war a dajeeg dana xam ne kii li ko mën a tojal tey coow kese la mu jéem la créer coow la pour ngeen am ko kon coow la yàlla def na ne am na waaye yàlla def dimbali nañu it lañ ca bëggoon am nañ ko moo tax dama leen wax ne gis nga mbir avant tout ba ngay ngemb mbër wala ngay ànd ak mbër da ngay mën a seet xam bis ba lam laaj waxoon naa ne mën na noo bokki mboole mi tegtal ci làmb ji waaye buñ duggee ci géew ba fa la wutee ba di ne loola nag la koy maye mooy doon xam-xam mën nga waxtaane lu ne dem fu ne waaye nag day doon loo xam ne na doon xaqiiqa na doon lu wér nga man di xool man di gis mën a xam ay sarax yooyu nga ci ànd ak say nit te liiru da di sama xarit di samay nit sama famille amul ko xamul liiru jaan samay rakk samay mag ñépp a yor numéro di déggante moom muy nit koo xam ne nag loolu moo ko liggéey ci Serigne Cissé su ma waajur bu jigéen noonu la ko xamee samay mag noonu lañ ko xamee ndax lan amul lenn loo xam ne da koy maanaam da ko complexe ci jëmmi Serigne Cissé fu mën a nekk partout dans le monde loo mën a wax mu ne la Serigne Cissé mu sëñ Babacar te sama Serigne Babacar doon na wax ne sungu maanaam góomu cofeel sungu fu yëg moo koy fay kon liiru bu bëggee Serigne Cissé di ko tiitaroo buy liiru di dugg ci dara ba cay am defet war na ñoo xam ne defet ba mook Serigne Cissé ko bokk bu dee ndamit ñu xam ne mook Serigne Cissé ko bokk ndax lan day jëf ci man guddi ak bëccëg suba ak ngoon moo tax lu mu ci dugg 3 heures 1 heure du matin 4 heures du matin 5 heures du matin heure bu ne ma tiim ci sijaada bi di seet combat bi di seet lu ma ci xam ñaareel ba ma gis Balla Gaye dama gis ñu bëree bëri di naqarlu naa nangam Balla Gaye bu dimbali wu Sa Thiès ku ko war a dimbali Sa Thiès Balla Gaye la fi dese bàyyam dem na Sa Thiès Balla nekk ci làmb ji bisu démb bu doon ne Balla day dugg ci combat bi sax ñu aj ko à vie dafa waroon a dafa moom jar na ko ndax bis baa toll noonu la tax nag may wax loolu du cadre far maanaam bis bu tolle noonu da ngay xam ne bis a toll noonu yow muy magam nag di deretam nga xam ne mu gis la dana am lu mu def ci moom yow yaay ñëw taxaw dëggal sa bopp gis nga nit ragal péete day xeñ a wërsëg ragal péete day xeñ a wërsëg la Balla ngay def démb man sama xol da cee sedd guy wax naa ko woo naa Lamine téléphone wax ko na ko man Balla Gaye li mu def nii bëggoon naa ko waaye gën naa ko bëgg ndax nit day bëgg boppam Reug Reug bi mu jógee waa mboolem waa Caaroy ñëpp ko dar ko ndax lan ñoom la am Sa Thiès nag bu jógee Balla Gaye mooy ki nga xam ne bu ko gisee dana am lu mu def ci moom mu ànd ak moom nii la kon loola bég nañ ci kontaan nañ ci mbokk ndeye koy jur nit da ngay taxawu sa mbokk dimbale sa mbokk waaye liiru mention spéciale ndax keroog bi la Sa Thiès njëkk a taxaw sant la fii ci TFM bi signature ba jeexee dama la woo ma ne la lii sas la loo man ak koo xam bu xeba dem fa ndax koo am ak loo man dem fa ndax lii sas la ndax géej waaye dafa ne ci nit bari na de mu bàyyi ñëpp ne grand liiru mention spéciale bi muy ne liiru bi muy sonn ci ñun du tey gis nga gor buñ la xasee tagg ci kàddu yu rafet jam nañu la loo man ci taxaw góorgóorlu rek la war nag ci géej waaye dama la daan wax am na loo xam ne yow erreur waratu la ndax géej waaye xale yépp d'accord du guy gi du la daguerre du Alioune Seye numéro 2
du Balla Gaye 2 mboolem gune yi nekk Géejawaay di takk ngemb di yëngatu ci lii nga ne ñëpp la déggal nangul la kon yow amatoo droit wu def erreur ñoom ëmma seen junior xale yëpp ñëpp mënuma leen ñoom Marley ñëpp man gis naa ni la xale yi def ba ci nu mu tuddati Balla Gaye kii bi nu mu tudd drapeau bi ñu ma tuddee woon Fils de Balla ñoom ñëpp wormaal la ku ci am ko am na bis de danañ ci participer am na bis de danaa ci jaayanteeg yàlla ba du ci am lu ko naqari sama rakk ji tamit am na bis muy amat seen junior dinaa ci jaayanteeg yàlla ba du ci am lu ko naqari ndax yow moom sa nee naa la ku ne mën na doon sama xarit waaye yaay numéro 1 bi nag dëgg la keneen ku cay tegu na seet beneen numéro bu muy sol ndax beneen keneen ku cay tegu ndax sol numéro 3 lay toll wala 4 waaw waaye yaay numéro 1 dëgg la ndax bi ngay taxaw ci arena ba yaa fa njëkk a toog di inauguré turu Serigne Cissé ñu naan kan mooy Serigne Cissé ba bi ma àdduna di xam bi ma àdduna di gis kon yow loola la kon liiru jërëjëf kontaan naa maa gën a kontaan ci yow sama xol sedd na guy sama xol maa gën a sedd sama xol sedd na sama xol sedd na guy waaye nag sa waaja Lamine Seck yàlla na yàlla fay ko yàlla na yàlla taxawu ko borom ngénte lu neex la bàyyi Mouhamed yàlla na yàlla guddal aw fanam te wéral ko bàyyi ko soxnaam mu yegg ni aw yoon ci darajey Moustapha ndax ku baax la Lamine baax na yaru na bëgg na mbooleem ku baax doo ko dégg ci daraay détail te lii nit gis nga nit ku miin sa wax yab la réew mi ku fi miin say wax yab la te réew mi nag boo fi deful lu ñaaw waxoo fi lu ñaaw bul ragal a dajee kenn ci pénc mi Lamine nag yooyu yëpp nekku ca kon ñoo ngi bëggee ñëpp di ñaanal ñëpp yàlla tawfiq ak sutura waaxiru dëxwaana alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum jërë ngeen jëf booy bopp yaa booy dara nekku ci nag ñaaw bu ma waxaan bopp yaa booy sama mag la baal ko tay ko mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème. sax fee doo ko dama koy mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen. ah baal ñu sëñ bi waaye doo ñu baal maa ngi jéem mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan. dinañ ko lijjën sëñ bi maa ngi tuub. bàyyi sama yeneen bàyyi sama yeneen léegi. paa bi dafa seer soo ko maanaam fa fay la sa pare-brise nga naan mais bu baax fenn la am. dañuy dem Ndiaye global business. monter la pare-brise bu baax man dinaa ko fay moom nit ku baax la bu ñu demee expliqué ko dina ci jàpp. nga jégal yow kii wér na. 100 francs da koy fay pare-brise mais ñii kon dañoo dof. Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. xarañ loolu ci seen métier. vente et pose pare-brise. dañu lay jaay pare-brise ba noppi daal di la koy monteel ci sa oto. livraison à domicile. te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. climatisation. automobile bu jaar yoon. huile moteur qualité yépp am nañu ko. ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi am nañu ko. Ndiaye Global Business. mi ngi nekk en face. rond-point tribunal bu Guédiawaye. jàkkaarloo ak C3S. nga wooñu ci numéro de téléphone yii. 77 016 76 98 76 532 64 17 Ndiaye Global Business mbégte kese la.